ñun kenn duñu xam dem gàcc ci jigéen loolu moom suñu slogan la xam nañ ko ci ñun waaye nag listixaar bi ñuy permettre ñu mën jël 41 personnes par jour kenn ku ci nekk la cay sa gàllankoor ñu mën la koy wax loolu it bokk na ci li nga xam ne ci li yëngatu man maa ngi tudd Serigne Habib Dia ñu gën ma xam ci góoru Saloum ñu xam ma it nag ci wàllu faj kattanu sëyu góor ma reeralaat ko xam ma it ci wàllu listixaar bi nga xam ne moom may permettre mu mën a xam gàllankoor nit ki ci lan la bàyyi ko ci liggéey la wala ci rab la wala ci cat la wala lu mu mën a doon rek bu ñu xoolee ci listixaar bi soo yónnee vocal WhatsApp ci 77 378 78 18 77 378 78 18 bul woote de yónneel vocal rek ne ma dama bëgg listixaar daañu la wax naka ak ñaata lañ koy defee incha allah waaye nag bu ñu la defalee listixaar ba noppi incha allah dana la permettre nga xam say problème lan la ak lan ma koy saafara ci kàttanu yàlla yàgg nañ ci xam nañ ko ci loolu ñuy yëngatu beneen bi mooy wàllu kàttanu say góor it bu fekkee da ngay dund jafe-jafe boobu wala sax da nga bëgg rek jël garab gi nga xam ne mooy góoru Saloum ngir gën a neexal sa sëy su boobaa yónnee ma vocal WhatsApp rek ne dama bëgg ci garab gi maa ngi barab sangam incha allah numéro bi 77 378 78 18 loolu mooy numéro bi salaamaaleykum wa rahmatullah. yow doo sax imbécile bu ndaw imbécile bu mag nga. waaw waaye lan moo xew. bi may dugg ci sa yaay wax na ma lépp nee na ma danga ko tuumaal ne dafay indi ay góor di tëddante yow loolu war nga koo def. waaye yow sama yaay man ma koy suturaal moom muy wër di kalaame di weer boppam lii de lañ naan ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Adja Assou xam nga keroog maa ngi doon wax ak yow ne la joxal cër sa yaay am na loo xamante ne baaxul yow nag maa ngi soog a comprendre xam na bu dee nii nga nar a continuer moom di nga fi yàgg te doo am jëkkër. yaay nga wax. man xam nga man musuma kaa considéré comme yaay bul ma waxati waxi kii di ma énervé dégg nga lu ma la wax. yaa su yaay imbécile donc yow lii moo tax nga jaxase sa yaay ak yaayam. moo fi dëddante ma wax ko moo tëddee sama bind. waaye Khadija waaye yéen gañ ngeen daan xeex yéen. yow Khadija war naa ñëw fi di ma attaqué. moo ko def. sama yaay yéey ay noppam rek mu ñëw fii di ma sonal lu nekk mu wax ma ko. ay waay ay man fu ma jëm ak Nogoy Tine yow Nogoy Tine man na luñ waxtaanee ci kër gi mu génne ko ci mbedd mi ay Nogoy Tine mi yàlla dama yàlla musal ci moom ay Nogoy Tine mi dina ma ay Nogoy Tine dina ma rey waay waay papa papa ay papa ñëw sama maam daaru na ma booy ay Nogoy Tine yaa ñu sonal waaye Nogoy Tine yow lu ngeen nekkee yow sa jàmm yaram la yow yow di sama maam bu deewee duma la ko baal ba ngay dee wala sax boo rey la benn yoon xam nga ni tëdd si almeer yi mérito wuñ foofu sa place foofu la. yow Adja Assou yow réew nga de yow ñàkk nga kilifa de yow ni ngay waxee ak sa yaay ba pare yow ce n'est pas le moment nañu tal sa maam ba pare nga nekk fii di yuuxu. ay ndey Fatou. yaay ay Nogoy Tine. Nogoy Tine yaa ma la jël. yaay Nogoy Tine yàlla na sa baax daal. yaay man dama def dara. bëgg yàlla def yow lii nga bëggoon Adja Assou lii nga bëggoon yow ñàkk nga kersa yow pan nga kilifa réew nga. yow yaa ko gën a réew yow yaa ko gën a réew nga yéen dinaa jóg seen mbir yàq kii. yéen il est temps ma jóg si yéen. Adja Assou baal ma àq. ameloo ma àq de lépp Nogoy Tine la. man booy. Nogoy Tine
Nogay ñaari xale lan lañ jotee bay xeex. waxaguma waxi ñaari xale lan nga jëlee sama yaay. li ma jëlee sa yaay c'est pas important dama ne ñaari xale lan lañ jotee bay xeex. man maa boole yaa asu maa wax xaritam bi daf may sosal di wër damay ni damay wër di wër di wax sama yaay ak papa damay njaaloo war naa wax lool ma boole ka xaritam mu dem mu nokk ko. mais yow Nogay yow est-ce que yow nit nga. nit laa kay. non yow doo nit rax nga leneen lu dul nit. yow d'ailleurs sax yow sa feebaru yaay ci boppam yow moo la saful ngay def say manière fii nga ma indi ma toog wax ak sa yaay fen sax def naa ko te dara yóbbeewu la ko lu dul bëgg góor. tay yow man ngay wax maa tay. waaw sa ñàkk jom la moo tax nga naan ma maa tay. mais xam nga ne boo toogee jàkkaarloog man naan ma maa tay xam nga ne te defaluma la nga xam ne tey jii am naa lu may seet. yow la mooy sa problème yow mënoo nekk mag nga nekk kilifa changer sa doxalin. waaye tout le temps bëgg góor te ba pare li ma ci gën a met da ngaa mën a fen doo wax dëgg. yaa ma dàq fen su ma fenee fii nga fen jàppale na. ok moo tax ñu mën a ànd. ok moo tax nag tey lay dakk moo tax tey jii lay dakk da ngay mën a régler nekk nit doxal normal ñu ànd mënoo ko ànd bi fi lay yem. waaye yow kat arrangement bi ñàkk arrangement bi ci kan la. yow da nga neex yow ñàkk arrangement bi ci kan la. yow xam nga de. xam nga de du ma fi toog sax di wax. wax laay nga may tontu. sama problème ak yow dinañ ko lijjanti te su ma la nee dinañ ko lijjanti diñ ko lijjanti. yow xam nga fu ñuy gisante dinaa régler sama problème ak yow. mag bu ñàkk fayda di nga doon sa nopp ci noonu nga ñëw bëgg maa rey. yéen nañ sa nopp nga ñëw di ma attaqué waaye yow maa ngi lay xaar si taatu ndaali. wuy ma jógal nga solu gaaw nga dem dama sàcc sama néegu doom laa la dugal balaa mu la fi fekk jógal waay mais yëf yi neexoon na de. Moi aussi j'ai bien aimé. Franchement bëgguma ñibbi sax. mais amee nga loo passé. waa li ma envoyé woon bi nga fi ba léegi. ak plus. yow Adja Astou yaa ma bett di ñor di soi-disant copine comme li ngay woote rek nekkul si yéen ñaar yow nit nga te war ngeen nekk fii di xeex ñàkk ngeen classe. yow kan moo la wax dama doon xeex. man suñu kër lay toog lépp di ma fekk si may dégg lépp te ñàkk ngeen classe comme yow bu ma la fekkee fii nga tëdd di waajal sangu naan sama yaram bi day metti nekkuma comme xeex nga si doon teg ba sa maam xam yow sa maam bu dee woon lay wax. mi am nga fit te ñeme yàlla de yow kan moo la wax dama doon xeex nga naan ay suñu kër laay toog ak patati patata. kon bu xeex amoon duma la ko wax. kon ba léegi da ngay inventé. si biir néeg bi lañ nekkoon déglu ma fii bul ma profitoo si biir néeg bi lañ nekkoon di foo man ak moom di bëre xam naa sa maam biir bi bee ko yee rek mu tiit si ay nelaw daw ñëw jàpp ne dañuy xeex yow xeex bu amoon dinaa la ko nëbb. xankay la neexee suturaal sa bopp de am nga si plein droit yow nekkee fi nii rek mais de toute façon man kee moom dara bettu ma si moom dara yana yéen ñaar la. ay saana xam nga lan la man dama sonn si détails yi dangay mën a toog ma xiimal la nga naan munoo ko ñu dem ci salle bi jouer mbaa ñu seetaan concert Wally Seck bi man détail dama cee sonn de. yow tegal Abdoulaye Baba Maal nga naan ma ay seetaan Wally Seck mag bu tol ni yéen. ay saa man noppal ma ci wax ji man. mais bébé soo gisee tey ma ñëw fi mooy. tey dama jaaxle quoi ci yow. parce que damay gis beneen changement boo xamante mosuma ko gis ci yow. ba pare man damay seetlu man léegi su may wax ak yow téléphone day mel ni doo am envie wax ak man. et tout ba pare tey da ngay wax sax bay dendaleeg man ay saaga. te mosuma ko xam ci yow. mel ni ku énervé sooy wax ak man lu xew. yaay li nga wax yëpp dëgg la avant tout dama lay baalu àq parce que xam naa ni man mii sax fan yi dama am ay changement mais nag dara waralu ko ni sama bopp bi dafa jaxasoo nelaw sax mënatuma ko guddi. mais xam na ko. lu war a jaxas sa bopp bi man teguma la benn pression amul lan la ma lay wax lu ñaaw lan mooy jaxas sa bopp bi.
vie que tollu nañ ba fii te mënatuma laa nëbb sama dara rawatina vie bi may vie man ak sama yaay ci biir kër gi. sa yaay meen. waaw sama yaay. mais yow sa yaay danga ma doon wax ne yow sa yaay ay yéen ñaar ay xarit ngeen da ngeen di partager te lépp amul loo leen di nëbbante. loolu lépp dëgg la mais ki ma lay wax sama yaay depuis lool kooku sama maam la. ah bon. si sama yaay frère moo ngi ci biir kër gi te bu la romboon léegi nga foog ne sama sœur la wala sama rakk la tellement que xale la mais bon vu que nag yaay la mënulu ma ko dara moo tax natt bu ma tegoo rek dama koy yenu sama yaay mën naa ni daf ma jàppee comme rivalam xaw ma comme moroomam man mënu ma comprendre parce que tellement que yi fi xale yi muy def ci biir kër gi daf ma dépassé. sa yaay meen. sama yaay bi ma jox laa lay wax nii de. mais loolu nu mu mën a nekkee. sama yaay de copain la indi ci kër gi. copain sa yaay. na ma yàlla jégal sax si wax ji mën naa ne nekkaaleem la. vu que nag yow mënuma la nëbb dara te dañuy envisager mariage suba moo tax waruñoo am benn nëbboo il est temps nga xam sama vie yëpp te li ma si gën a nakari mooy ki mu fi indi bu la magul yow magoo ko. man mii. yow xale bu ndaw nekk ci kër gi comme si moo remplace sama papa di def lu ko neex di diriger ki su may wax si moom sax sama xol bi day bëgg a génn. ah mais nag gis nga sa yaay rek la mën a doon bu dee sa côté yaay du nii lañ koy régler du ay xët-xët du ay mer du ay jaaxle ak affaire yooyu noonu ñu koy régler nànk-nànk ak dal mais kenn du ko régler xët-xët soo defee nànk rek maa ngi yow dinañ ci ànd xeex régler ko normal. wallaay bébé loolu su ma ko amoon moo ma gënal mais dafa fekk ni sama yaay la ay wax mënulul dara lu nekk def naa ko pexe bu ne teg naa ko mais gis naa ne daal day xëy di gën a yokk. mais sa yaay rek lu mun a doon mais loolu moom du problème bul jaaxle ci loolu maa ngi yow dañ koy ànd xeex ko régler ko normal mais xam nga yow soo nekkee ci ay problème man damay jaaxle waaw wala di def yooyu. jaaxle naa de en tout cas vraiment. yow bul jaaxle ci loo nekk dama ciy nekk parce que xam nga ne yow yaa nekk sama xol. waaw loolu am na moo tax xam naa lu ma la ñaan danga ma koy may. laa def. dis-moi moom instant bi dama jaxasoo te il faut ma noppalu sinon rek du baax est-ce que doo ma utal suus rek mu jël ko fii ko noppalu ma boobu tey. looy wax nii looy doy ay suus te soo bëggee nelaw doo dem pharmacie nga jënd garab bu lay nelaw loo nga naan man ay suus. bi jàpp sa rek loolu laa trouvé comme solution bu gën a gaaw moo tax. nekkal nit man xaw ma fuy jaay ay suus man suus sax maa ngi koy doog a dégg man suus et puis sax man damay ñëw dem kaay gu nga wax. doo toog. damay dem. doo toog. waaw mais kii du grand papis may boy Momo siyaar naa la naka moom gëj a gisee waaye maa ngi sant yàlla bu baax mais looy def fii nag suma side la suma gaale la ah bon yaa mais maa ngi daw après ñu déggoo bul jaaxle jaajëf ok mais yow lu xew yow du kii mooy dooméram bi ma la doon expliquer léegi ci biir. ah bon. bébé kii daal moo ñëw dugg suñu vie rek jaxase ko. mais bu dee grand bii nii kii xoolal nekkee fu lu jàpp maire utiliser leen lekk seen weccit daw génn loolu lay dund. naka jekk kanamam bi loolu naxuma kii dama ko xool rek xam ne vrai psychopathe la. non. may wax na mu osé naan mais booy Momo lu muy def ci gaale bi dina muy jéem a cëppeel mais dinaa gérer dossier bi. mais wuy ma kii ay problème maa koy lijjanti léegi kii du problème. de su ma ko mënoon rey naa ko bu yàgg. kii maa koy gérer léegi tegal la ko ci temps. wax ma loolu nag. affaire bi doo ma ko lijjanteel ndax ma mën a nelaw dama sonn. wuy ma bul dof laa la wax lan laay lijjanti wu ma dara de nga naa ma lijjanti. wuy ma man damay ñëw dem sax dañ déggoo. ok ciao bébé ci kanam waaw incha allah.
salaamaaleykum. Waalaikum salam. Naka mu? yaa ngi ci jàmm. Yaa ngi ci jàmm? yaa ngi fi. Naka yi tey? ça va. Yaa ngi ci jàmm baax a baax? sant yàlla. Alhamdulillah. an Adja Astou. Adja Astou. Foog naa mu ngi ci biir, mu ngi ci biir. Mais xaar ko ci salle bi. Xaar ko ci salle bi. ok. Yaa ngi ci jàmm? maa ngi fi. Alhamdulillah. Oui, ça va? ah ça va. Naka yi tey? maa ngi fi. Yaa ngi toog? ah gis nga de. Yaa ngi xaar sa copine. damay xaar nii. Ah oui. chaque jour mu tàddal ñu. Bado. Mais à part ça soxla woon naa la nag. ah waaw ci benn waxtaan. ba jàmm rek. waaw jàmm ak salaam loolu la. ok. Voilà vu que dama lay gis ngay ñëw ci kër gi. Voilà di dem di ñëw xam nga. Ma seetloo na nag nga doon xale bu yaru. ku tey vraiment. Ma ne pourquoi pas ma def sa connaissance. Voilà xamanteeg yow miinanteeg yow. Ainsi va la vie donc ku ma neex nga daal. waaw ku ma neex nga. man mi. Ah mais loolu y a rien de mal. Voilà. Y a rien de mal. Xamanteeg yow miinanteeg yow voilà. copine. waaw Adja. Agnès. ça va. da ngaa yéex nag yow. billaay xoolal préparé pare. Kon yaa ngi woon ci biir. Ma Agnès. Ay. Allo. Waaw. Ça va sant alhamdulillah. Lan la woon. Waa léegi après. Aw ma droit def lu ma neex. Mais man est-ce que ñoom ñu ngi may lijjanti maa ngi leen di lijjanti ñoom lu tax ñu war maa lijjanti man voilà sama jeunesse laa toll dama koy dox man ak sama doom ñoo tolloo jamono tolloo âge su ma neexee ma wax ko ndax li ñuy sol laay sol donc lu ma neex laay def yow li jëntil sa problème te bañ maa li jënti est-ce que yaa ngi may dégg may ma sama jàmm éducation bu la ñoroon nga ñëw toog wala nga jël sa doom sa wet nga lijjanti ko nga yàq ko man li ma mën maa ngi koy def bu la doylee nga jël sa doom est-ce que leer na waa léegi nga ñëw jël sa doom kon nga ñëw jël ko du man maa ko koy wax de ndax am na téléphone am woo ko ci numéro leer na te bu ma oowat di ma wax sa wax yu ñàkk fayda yi kii yabaate na waay yoroo xaalis nga lebal ma la fa ma bëgg si jënt te temps yi moom mooy loolu yaa am gën a xam oo xaalis bi dafa tas yow xanaa gisul samay appel. mais yow nii ngay duggee sama. waaye sama yoon da cee nekk gannaaw ma je m'en fous. lan la yow. samay appel xanaa gisoo ko. mais dama soo yuuxi ci kër gi lan la yow. na ngay duggee ci biir kër gi di yuuxu. grâce ak sama yàpp ay. mer bi nga naan may sa kecc xoma lan. avant sel nga génn kër gi loolu laa soxla man. et puis su ma génnul. ma lijjanti la léegi réglé la ni say morom. ci biti. waxuma ak yow kay laay waxal. man maa wax ak yow. man maay wax ak yow nga génn ci biti laa soxla. bu fi ñaanal avancé. yabaate ba bëgg a dee. mais boo dugg si biir kër sax nga fëgg. yow amul dara loo war a wax yow.
amoo dara la war a wax yaay tax ku jóg fële ci mbedd bi ñëw di ñu yab yow sa comportement ci kër gi mel ni ku amul doom ci kër gi. am na sama jàmm. am na sama jàmm yow amul sax jom yow. dimbale ma sama yoon nekku ci allo waa ko waaye yow moom kañ nga fi kañ nga ñëw. man ñëw naa démb. léegi war ngaa changer ni nga mel. mais yow da nga war a xam ne man Canada jàng moo fi yóbbuwoon ñibbisi naa. te trio bi tey lay gën a neex. trio ban trio fii trio amu fi trio bi soo si bëggee bokk da ngay changer comportement. wala déggoo ma trio bi tey lay gën a neex. ah bon yow soof nga. ok ah faale sax si yëpp. waaye yéen a ngi si li ngeen nekkoon ba tey yow moom ñëw ko ñu jóg Sénégal ba commencé xuloo waaye ñëw dem xëy di xuloo ak kii rek. jaaxal ngeen di yéen mais dis-moi ne Canada jàng bi sedd bi mi ngi noonu jàng bu metti xanaa parfois daal lay am pause dem def sama petit business gagné fa sama $100 épargné ko yaa am gën a xam. gis nga donc yéen daal su ma xoolee bu baax da ngeen maa épargner ci seen waxtaan bi. mais boo si dugalee sa bopp rek ñu foog ñu dugal la si. yaa si yow. si sant bi kañ lay arrêté tamit wala boog ngeen xaaj ma si dégg bi ku ne jël benn partie. yaa gën a xamal bokkuma laa kenn nag te ngaa rek la. yow de xam nga ni xaaj bee la gënal ñu def lu nii. yow mooy sa problème. yow wax ma ana ma moom. mooy ki nga bañ nga xam ne boo gisee photo am sax sa boutique yi di génn. nan nga def ba xam moom. soo xamoon li ma xam. nan nga war a mën a xam lu ma xamul. lu mu ëmp moo bari. Kole waaw non man ci kër gi de génnaguma. nooy pardon waay. lan moo xew Adja. histoire ma de. tey damay am gan. te bugguma paate toog fii ngay romb di dem ak ñëw di sol ay ooyu ndaw maa nga sol ay taay ut may am gàcceeti. sarax ma rek même bu nekkee mën fa wala sax robe bëgg naa nga may ma loolu rek ngir tey. benn duma ko ci def yow yaa may sàkkal li ma war a sol ak li ma war a def ak li ma war a dindi man sa ndey laa duma sa morom su ma ko naroon duma ko def est-ce que yaa ngi may dégg. de toute façon sax man lii ngay tontu bett na. ndok xam nga looy metti mooy sa baay bi ma bàyyi te dootul maa moom ci àdduna te gis nga man ñi may fréquenté yëguñu sax sa ñi nga nekkal ndax duñu say morom. te man soo yoon te nga may ma sama jaan may wax sama téléphone. ci kanam rawuli ba. du dégg nga ko ñii de la nekkee ak man su ma nee benn mu nee ñaar su ma nee ñett mu nee juróom baax na waaye après ñu déggoo baax na waa ci kanam. booy est-ce que duma de mi ngi buddi de. looy yàqamte doo toog ba ci kanam. xam nga sama yaay gaynde wuy nelaw la bala moo yeewu. yow toogal xaar pourtant lii ñëw dafay neex de. baax na yow moom moo di ànd xaritam boo xam ne. damay ragal nga gis ko rek fàtte sa petit poussin bale. sama kee ko nu ma koy def bu boobaa. yow doo ma noppal ak sama kële. Adja nag yow tamit xam nga ne bàyyi laa gën a yomb bàyyi kooku. waaw bu la neexee nga wax loolu mais xam naa ne bii moom boo gisee doo ko rëccu de xale bi daa pare de. ma dem de passage moom moo bu ñëwee nga nuyul ma ko bu baax. yaa xam tee nga noonu. voilà ne ko dinaa ko woo dégg nga. waay yaa moom ba dinaa ko woo yow loo see ko moom bu koy woo. jaamas moom ko dafa yàgg dafa war a yóndee nag dafa yàgg. man ka fee ma yooyu de. dafa war a yóndee boobu ba tey. yàlla ne ko dinaa ko woo nga nuyul ma ko te lépp incha allah. waaw mais Adja Asso yow dal nga xel de sa waay depuis boobu ba léegi mi wax téléphone. yow xam nga wax nga dëgg. lijjanti loolu. ok fan la war a mën a nekk sa sécurité. booy dañ koy këf de. may ma dem lijjanti loolu waaw. waaw baax na dégg nga. bébé yaa ngi fii. waaw maa ngi fii de. monsieur appel bi yàgg na de koo nekk di waxal ni. waaw sama yaay de laa nekk. ma xool sa yaa ngay waxal. mooy nii gisoo.
am nga sens waa baax na maa lay xaar. waaw. sama fit bi yëpp dem na. ah loo fa jëlee. yow sama tiitaange yëpp nekkate yaayam lay booy. waaye ma xam loolu dama doon dégg sa dégg rek fii laa ngee loolu laa doon tase fu mu toll. waaw mais Adja Assou yow nëbb nga ma sa bopp de yow kon ni nga ay copine yu mool yi ngay am di ma ko nëbb. gis nga njool mi man njool la sama rab yi di bañ a gis. yàlla copine laa di njool yaa. wala booy bi romb léegi. mesurer sa langage yoo xam nga ki romb sama lan la ba ngay wax. du sa copine. mais yow xanaa balaa ngaa tëb sax nga laajte ba pare kii di sama yaay. sa yaay waay ba sa caaxaan yi. génn ci li nga nekk laa la man café ma yii de. waay sa yaay la kon sa reen yi. waaye danga maa xamee ay caaxaan. maa ngi jégalu de. nee na moom moo bëgg sol ay yére xale def ay yëfi xale mais ki sama yaay la de. maa ngi jégalu génn ci li nga nekk. maa ngi jégalu yow sama gaan nga bëgguma nga mer ak tey bu naaj bi reetaanal ma xool bëgguma nga mer de.